asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a suivre suñu ay programme dikkaat nañ ak beneen vidéo tey nag ñu ngi bëgg a dalal benn maam moo xam ni moo nga fële ca Touba kii daal moom nee na xolam dafa jeex ci Macky Sall dafa découragé ci Macky Sall nee na Macky Sall tas na suñu yaakaar nee na bu ñu xamee ne nii la réew mi di mel Macky Sall dañ ko dénk réew mi ci misaal nee na aussi réew mu dem ba saako ceeb di jar ñeenti junni litre diwlin di fa jar 1600. nee na réew moom ka ko yor liggéeyut Mame Boye daal wax na wax ju bëree bëri joo xam ne daal yàq na lu mel ne xamee Macky Sall te it nee na moom su amoon fukki carte pour war a voté tamit Ousmane Sonko la koy voté waaye du ko voté Macky Sall te képp ku ko déggal di nga ko votélee Ousmane Sonko Mame Boye daal yàq na lu mel ne xamee Macky Sall du ñu def lu dul déglu Mame Boye bismillah waxal li nga bëgg a wax Macky Sall ak li ngi ak sa yéene ci réew mi ak nga ko bëgg ëllëg bismillah moom. salaamaaleykum yow Macky Sall tas nga suñu yaakaar yal na yàlla tas sa yaakaar yow Macky Sall ñun ñoo ngi nii jaaxle nanu jommi nanu ñëpp jommi na ñëpp jaaxle na saako ceeb ñeenti junni litre diw ñetti téeméer ak ñaar fukk kenn mënu koo yore Sénégal Macky Sall yaa tas suñu yaakaar waaye yow Sonko maa ngi ñaan ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga gañ réew mi ndax boo ko gañee dana noppalu boo ko gañee suñu coono bi noppalu suñu naqar yu dañ Tuubaa nag yow Macky Sall doo fi am sécurité doo fi am dara ñun màggat ñëpp ci Macky Sall la ñuy faral màggat ñëpp Macky Sall la ñuy faral gone yëpp Macky Sall la ñuy faral ñëpp Macky Sall la ñuy faral di ngeen woote ji duñu wate ji duñu wate ji Sonko la ñuy wateel waaw Sonko la ñuy jox suñuy carte man de bu ma amoon fukki carte Sonko laa koy jox te ku ma jéggal Sonko nga jox carte yow Macky Sall yal nañ tàggoo yow ci jàmm ak salaam ci barke Sëñ Tuubaa wa salaam. jërëjëf Mame Boye ñu ngi lay jaajëfal bu baax suñu Mame Boye nag mbokk yi lii moo ko nekkoon li ko naqaari lii moo nekkoon li bëggoon a wax ak président Macky Sall lii moo nekkoon li bëggoon a wax ak président Ousmane Sonko lii moo nekkoon li nga xam ne moom la bëggoon a wax ak askan wi wépp xam ni moom loolu mooy taxawaayam ci président Macky Sall loolu mooy taxawaayam ci président Ousmane Sonko kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci yeneen vidéo incha allah asalaamaaleykum